gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen liggéey boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire. ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen jàmm ci xibaar ki nga xam se nag moom moo di Guy Marius Sagna nag yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci investiture bi nga xam se nag ci lan wala samp ndënd ki nga xam se moo di candidature bu Ousmane Sonko bu présidentielle bi ginnaaw nag bu gouverneur bu Dakar nag génne wax na daal investiture boobu daal doo leen ko fi mën a amal te dañ koy tere Ousmane ki nga moo di Guy Marius Sagna nag yëkkati ay kàddu comme ni mu koy waxee rek Sonko da ngay bokk soxna bu toru moodul bokk ba tax na nag Guy Marius Sagna daal jox leen nag dikk daje stade Amadou Barry ba tax na nag patriote ci bare daal tàyyiwun benn yoon ci li nga xam si nag moom moo di lii nii pour dem fale nga xamante ne nag moom moo ci stade Amadou Barry pour rek mën a amal li nga xamante ne jigéen meeting pour ci li nga xamante ne si ne nag moom moo di investiture Ousmane Sonko bi wéy leen di abonné di like. ku gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen liggéey boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire.